رضيت بالله ربا gëstu bis bi ak Serigne Mamor Mbacke kennal Serigne Touba. وبمحمد صلى الله عليه وسلم سلم نبيا ورسولا طوبى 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 لشخص بي قد كان معتزما njëkk sëriñ bi di woote yoonu murit jaar na ci jàng ak jàngale na ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne xayrukum man taallama alqur'ana wa allamahu xayran ki gën ci yéen mooy ki xamlu alqur'an ba noppi di ko xamle moom ko tedd ki di borom Tuubaa njaareem kenn waxul ci ñaata at la tàmbali njàngum alqur'anam waaye xam nañ ci waxtu wu teel la ndax bi muy jël wirdaw xaadir fukki atam ak ñaar ci la toll muy 12 ans booba fekk na mu mokkal alqur'an ci nijaayam lenq ji ñuy wax sëriñ Mbusoobe moo ko dalal alqur'an ci li sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana wax ci Irwaa'u Nadim tuuti nag la ko jot a jàngal jox ko ku ñuy wax tafsir Mbàkke Ndumbe mi nga xam ne mooy nijaay soxna jaaratullahi Mariama Buso di nijaayam lenq tafsir Mbàkke Ndumbe jamonoy noor Mbàkke Bawol laf daa nekk jamonoy nawet mu nekk ko Jolof moo jàngal ko tedd ki ba mu toll ci la tajidanna asada naasi hadawatan boobi nag ci la tafsir Mbàkke Ndumbe daal di faatu dellu ci leeri boroomam subhanahu wa taala ci la ko tedd ki nag dellu ci Mamour Anta Sali mi waajur bu góor di fa àggale am njàngam booba Mamour Anta Sali mi ngi nekk Saalum bi mu àggalee njàngum alxuraanam ci loxol waajuram ba noppi nag ci la tàmbali di jàng xam-xam ba jàng lu bëri lool ci Mamour Anta Sali booba itam daa farlu woon lool am xel lool moo xam ne yéemoon nañu bëri lool ku tedd ki jaaxaloon na leen ndax xel mi nga xam ne moom la ko suñu borom subhaanahu wa taala dénk daana def ay bayit di ko jox Xaadi ma jaxate kala mu ko koy toppal ba mujj Xaadi ma jaxate kala ne ko Ahmadou Bamba Xaadim Rasul mu ne ko Mbàkke mu ne ko boo ëllëgee boo bindatee nang ma ko jox man Xaadi ma jaxate kala ma mokkal ko waaye nag mënatumaa topp li ngay bind booba raw na ko Xaadi ma jaxate kala ni ko li ngay bind féete na ma kaw sëriñ Mouhamadou Mamoun Ñang yàlla na ko yàlla wattu wax na ne sëriñ Touba mësa laxas benn yoon di jànge xam-xam ndax foofa mu nekkoon fa la ñëpp daa laxas di jëm si muy kër sëriñ Mamour Anta Sali Mbàkke ci biir njàng moomu demoon na ba ñu bëri ci dongoy sëriñ Mamour Anta Sali ci moom lañ gënoon a xemmee ma jànge sëriñ Mamour Anta Sali daa baroon lool te bu la xasee jàngal ab bind du bëgg nga di ko laajaat waaye day bëgg nga jiital sam xel bu la jàngalee ba noppi lam la jàngal nga mokkal ko wax nañu Mamour Anta Sali daana jàngal ko tedd ki di Seexul Xadim bind boo xam ne ka ko war a jàng dikkagul ngir bu xëysee bu ko fekkee mu jàpp ko tedd ki Xadim Rasul man ko jàngal te booba sax moom sëriñ bi àggagul ci téere boobu wala tollugul ci bind boobu waaye bu ko jàngalee bu kooka dikkee bu ko jàngalee day mel ne moo ko gën a dégg sëriñ Mouhamadou Lamine Diop wax na ci Irwaa'u Nadim ci diir boobu ci la ko tedd ki di Xadim Rasul taalife Mawaahibul Xuddoos bi nga xam ne Ummul Barahin la ca way Mamour Anta Sali jàngal na ko ñaari doomam moom Mawaahibul Xuddoos sëriñ Seex Coro Mbàkke ak sëriñ Afiyatu Mbàkke ba tey ko tedd ki di Xadim Rasul ci la taalif Jawharun Nafis mu layinu sudur Masaalikul Jinaan moom ko tedd ki moom ko taalifi ca Mbàkke Bawol foofale ca atub sëriñ Buso bi Buso daan na dem njaañ ci benn naar bu ñuy wax Muhammadul Yaddaali daana fa jàng bayaan ak mantiq naar boobu ma nga njaañ foofu fa la barabam nekk siyaare nañu ko walillahi alhamdu diir bii bépp nag ko tedd ki de Xaadim Rasul yéeme na waaye weesuwul di jàng ak di jàngale ak di taalif ak di jafe xam-xamam déggal itam waajuram di sëriñ Mamour Anta Sali lool Cheikh Mamadul Basir moom Cheikhul Xadim wax na ci Minanul Baaxil Xadim pasub 36 muy xëtu ñeen fukk ak juróom benn nee na sëriñ Tuubaa mas naa nettali ne Samba Lawbe Njaay mi nga xam ne moom mujjoon ci buuri Kajoor yi mas naa ñëw ci sëriñ Mamour Anta Sali toog ak moom ci kaw lal bi ne ko sëriñ Mor Anta Sali mu ne ko Mbàkke mu ne ko sa doom jooj ñu naan Ahmadou Bamba moom laa soxla woon mooma tax a jóg bi sëriñ Mor Anta Sali wooloo ko tedd ki bi ko tedd ki accès dafa daal di nuyoo ba noppi sëriñ Mor Anta Sali ginnaaw bi ko Samba Lawbe waxee aaju ji mu am ci ko tedd ki di Xaadim Rasul sëriñ Mor Anta Sali ne ko Ahmadou Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko Samba Lawbe mii kat daa bëgg nga ànd ak moom dem ca këram mu jàppale ab sëriñ nga mel ci moom ni ma mel ci nijaayam ji di Lat Joor ko tedd ki ne ko baax na ba mu génn dellu ca lam nekkoon di jàng ak di jàngale bi Samba Lawbe bi génnee fekk sëriñ bi mu toog ci ab der di jàpp sëriñ bi daal di wàcc der bi jox ko ngir moo daarante ak moom waaye Samba Lawbe nanguwut a toog ci der bi ngeen gis li suñu borom subhaanahu wa taala atte fii dem na ci néeg sëriñ Mamour Anta Sali mi waajuru ko tedd ki toog ak moom ci kaw lal bi mu agsee ci doomam ju tedd ji nanguwut a toog sax ci ab der sëriñ bi di toog ci suuf ba dafa mujj toog ci suuf mu tàmbali di ko waxaat la mu ko waxoon sëriñ Tuubaa ne ko xalaatuma dem di fa ci ñii nga xam ne dañu fee ñëw ngir xam lu seen diine mu ne ko waaw bu fekkee loolu la day danaa la ko nangul daal di yëkkati fasu naaru góor ne ko Ahmadou Bamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko lii aw naaru góor wu baax la maa la ko jox maa la ko siyaare sëriñ Tuubaa nee na ma jël ko ngir masla ak moom ba mu demee fekk am na ñett ñu ko toppoon ci dag yi nga xam ne ñoo àndoon ak moom Samba Lawbe Njaay ko ci nekk ameeloon na la borob téeméer waaye nag sa digganteeg moom ak yàlla rek la woon kenn fekkiwul bam la koy leb ko tedd ki itam fekkiwu ko waaye suñu borom subhaanahu wa taala moo ko yëgal loola biñ demee ba war a
dem sëriñ Tuubaa ne leen ana diw ak diw ak diw ñu ne ko ñoo ngi nii mu ne toog leen dama am ci yenn soxla ba sàmbaloo bi demee sëriñ Tuubaa daan ne fasu naaru góor wi ñaata la mën a jar ñu ne ko man na ci am ñetti téeméer mu joxe ñu jaayee ko ñetti téeméer mu séddale ko ñoom ñett kenn ku nekk mu jël ab téeméer jox la cey ko tedd ki di Xaadim Rasul lii lépp nag fekk na booba sëriñ bi mi ngi toll ci jàng ak jàngale kenn jébbaloogul ci moom bi leen ko sëriñ bi séddalee nag ñu sant ci lool ci biir nettali bi dañ ci xame lu bëri ndax ko tedd ki déggal gi mu déggal sëriñ Mor Anta Sali noonu mu ko njëkk a tontoo ne ko baax na ba mu génn du dara lu dul bañ koo digtal lu ko naqari bañ a wuuteeg moom itam ci ndigalam da nga ci xame itam teggi ni ko tedd ki sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul sëriñ Mor Anta Sali nag laataa muy nelaw la sañ ci Mbàkke Kajoor ñaari at la faam daal di faatu هو المنى